ci prison bi li ma lay wax du tey dafa nekk ci prison bi ñu ñëw seetsi ko maa ngi toog gën naa nekk ndaw ak ay sëram mu ne dafa bëgg papaam defal ko li ko Serigne Babacar Sy defaloon maanaam li Serigne Babacar Sy defaloon Serigne Cheikh la bugg Serigne Cheikh defal ko te it yóbbante àqal bi mu ñu ko waxee dem nañu ba ci baayam wax ko ko mais papaam moo ko deful parce que dafa ne lii Moustapha bëgg duma ko def ndax dafa bëgg ñëw ci kër gi dugg ci ma ne ko kaay yilif sëñ Pape Malick bu sëñ Babacar Sy kaay yilif sëñ Mansour sa mag te duma ko def waxuma nag waxu ay doon nit ci wàllu xilaafaak yooyu kooku waxuñu ko sax waaye dafa ne rek du ma nangu mu nekk ci kër gi ma ne ko ma jël sëñ Pape Malick ak sëñ Mansour ne leen topp leen ci gannaaw Moustapha loolu moo indi góom googu ba mu indi ay frustration ci moom ba ku ne mu taxaw ñaar fukki at yi góor gu ne taxaw na ci kaw ci téye micro saaga la wala saaga sa wayjur wala saaga sa waa kër mais dafa am ñoo xam ni nag bu ñu nangoo ñu saaga seen wayjur wala sosal seen wayjur loolu te duñu ko wax dara duñu réagir loolu seen conscience su bopp bu leen ko mayee baax na mais ñun xam nga ku yaroo ci keppaaru Serigne Cheikh yaroo ak ku mel ni sëñ Pape Malick ya radiyallahu taala anhu yaroo ak ku mel ni sama turandoo sëñ Abdourahmane Sarr am na loo xam ni doo xoo ragal parce que tant que tooñuloo nit ñi rek dafa am loo xam ni ay wax yoo xam ni sax ay waxu xale la nga koy jàppe sëñ Abdou sànq wax nga ko ci jour ga Achoura la yëkkee kaddu bés bi nga xamante ne dañu war di baalante ay àq tey lan moo war a doon démarche bi ngir njaboot gi ci boppam nekk benn yooyu yëpp tegoo ci côté. xam nga Georges yow njabootu ay sëbnu Mariam nga te jàng nga ne man dama yaroo tuuti ci père yeeg sœurs yi Saint-Jean jàngal nañu ne ku fonkul say mbokk ku bëggul say mbokk boo ne da nga bëgg yàlla it nit ñi war nañu jaaxle ci li nga wax ndax say mbokk yi ngay gis bés bu ne nga ne yow bëggoo leen téye sa micro lu la neex nga wax waxu yare di ko lu la neex nga wax dem ba am juróom-ñaar fukki at taxaw ci ay xale yoo xam ne mët nañu la ci kanamu xale yoo xam ne da nga leen war a jàngal mët nañu la sët nga war leen a yar mais bu fekkee ne mënoo sax wax bu teggi ne boo ne yow gëm nga yàlla itam ne bëgg nga yàlla foog ñu am ci dut te nga baal ma dañu nekk ci jamono boo xam ni Sénégal du rek ci wàllu diine dafa am léegi benn façon espèce u leader yu bees ci wàllu diine ci wàllu politique ci wàllu fànn yu ne yoo xam ni dafa am lépp pas exiger des gens la discipline quand tout ce que l'on a à offrir c'est l'indiscipline kilifa politique yi kilifa diine yi yu bees yi fu ñu toll ñu ngi waar nit ñi ci ne dañu war a discipliner dañu war a yaru mais balaa ngay waar nit naan dafa war a discipliner wala dafa war a yaru
ci sa bopp nga ko war a jiite. est-ce que yenn kàddu yi jar na tontu bu fekkee ne xam ngeen ko xam ko est-ce que yenn kàddu yi jar na di koy tontu parce que gis nañ ay kilifa yu muy waxal mais kenn mësu leen dégg ñu yëkkati baat tontu ko dañuy bàyyi noonu rek mu dem. kàddu wax naa la bi ñuy tàmbali waxtaan bi ne am na benn espèce su surenchère bu ñuy def. te dinaa ko expliquer ci lu gàtt mooy dafa am benn situation boo xam ni bu accès fii ñàkk a tontu bi itam ci li ko contribuer la parce que dañuy foog ni nit ñi dafa am lu ñu ragal wala dafa am lu ñu tiit te fii lu fi nit tiit wala ragal amu fi ndax ku am ku toll ni sëñ Cheikh nga jël bàmmeel gas ba mu xóot dugal ci biir suul ñun moom mooy suñu si la moo ñu jox tarixa Cheikh sëñ Moustapha mën ngeen ko la ndax kan moo ko jox tarixa Cheikh parce que sëñ Cheikh joxu ko wér donc bokk ci cadre boobu rek bokkuñ ci li bu dee ñu wax ci cadre tarix sëñ Cheikh joxu ko wér joxu ko wasila joxu ko nga baal ma ijaaza donc bu ko neexee lu ko neex mu wax ci cadre boobu parce que ci suñu yoonu tijaan bu ci li ko joxee wér nga am na loo xam ne yaay ni mu fooree nga gas ba mu xóot nga denc ko keneen di ñëw di wax safaan ci moom te denc bi denc bu tooy la te waxuma ko sax waxu ñàkk teggin mais moom sëñ Moustapha ñun ñu xam li mu daan wax yaayu boppam te kooku kenn sañu ko wax ci mbooloo kenn sañu ko wax li mu daan teg ci deru yaayam te tey waxuma ko waxul ñàkk a teggin parce que sañu ma ko boo ko waxoon fan la ñu denc yaayam du ko xam te lu tax ma wax ko may ma rek waxuma waxu ñàkk a teggin lu tax ma wax ko bàmmeel ba ñu denc yaayam tapi bañ falal soxna Ayda mi suñu yaay moo ànd ak doomam soxna Umu ñu dem ci soxna Ayda kan bu sëñ Abdou Aziz Sy Al Amine yal na yàlla yokk leeram ñu lalal ko tapi bi foofu moo lay wan ne bu waxee lu mel noonu it ñun duñu dérange ndax soxna ku dund ak nit lu ma juróom-ñaar fukki at soxna Ayda nekk colonne vertébrale lu kër Serigne Cheikh bañ na ko te nekk buggul feeñ. justement sëñ Abdou ni nga ko waxee noonu est-ce que jotul itam yéen njaboot gi ngeen toog comme ni ko tubaab di waxee le linge sale se lave en famille waxtaan tegu ci yoon weneen yoon. mais El Hadj yow nit ku jàng nga bu ñu demee ba nekk ci rajo di wax. boobu nit ñi toskare nañ mboot moo tax parce que jéem nañu waxtaan ci biir néeg ba tay mais li mënul nekk mooy ma ñëw bés bu ne nga gis élage nit yàlla defar ko ba mu noppi ba mu amee ay noppi ma bakkanam mu taxaw ne yàlla yow amuloo yow nekkuloo yàlla suñu borom laa waxuma la keneen te sëñ Cheikh daf ñu jàngal loo xam ni kenn waru ko fàtte mooy kaay topp ma la gëmuma la loolu jarul xool ndax nit ku nekk bu la neexee nga ne man topp ma la gëmuma la du yow yaa war a nekk sama sëriñ problème bi ci posé mooy il faut que ñu ko wax ko njaboot. dama ciy wax benn détail bu tuuti. très rapidement ndax defe ne waxtu jeex na. dëgg la mooy que Serigne Cheikh dafa génnee sëñ Moustapha këram daf ko dàq këram te bi mu koy dàq ay nit ñu bare ñi ngi taxaw daf ko rëbb dàq ko këram en 2012 te ñun ñëpp ñi ngi taxaw te musuñu ko wax en public parce que dem na di chantage papam di ko chantage ba àgg foo xam ni papam kenn mënu ko chantage ndax koo xam ne bi nga am ñaar fukki at nga doon na sëñ Babacar Sy est-ce que faale nga kuy dox ci kaw suuf. di nga leen respecté nag. jërëjëf sëñ Abdou li ñu cëraloon ci waxtu moo jeex.